Aïssatou yaa ngi neex ba léegi. neexatuma mais yaa ngi saf n'est-ce pas. safatuma tooy moom yaa ngi ko def ba léegi. tooyutuma tournel ma gens la. tout le monde me gaze sauf toi. nga ne la man du ma la gens. oui c'est ce que je te dis. waaw baa looy def nag tournel. waay dimbali ma waay je me dis quoi tout le monde me gaze sauf sa toi. baaje mën na dampoint. yaa doom mu xaram. Ramatulaay ma sœur doo ñu wax Aïssatou mu tourné ma xool. je ne te permets plus. xam naa ne damaa mere ba léegi mais defal naa ko ma expliqué la. jaru ko lu tax parce que man ak yow xamante nañu. pourtant léegi damaa changé de. tu vas jamais changer. Aïssatou waxuma yow Ramatulaay mënoo wax Aïssatou mu noonu. tu la fermes. si dama ferme yow pas. da ngaa rep wala la. xanaa du wax naa la léegi changé naa. bàyyi woon fen. man maa la wax damaa mën fen. tu es un double professionnel. Aïssatou koy waxal am nga fi jaaraat si. tu es un vrai menteur. man dama leen mës a fen. waxuma yow Ramatulaay mënoo ñu wax si lii balaa maa taal. lan lay jëkkal lan la nga xam sa bopp. wóor ñi te maa jël briquet taal leen sax nan la war a taalee. noo ko taalee baax. Ramatulaay yaa Aïssatou bu yeboo ngeen préparé maa ngi ñëw taal leen. nee nga da ngaa capable. waaw ñemeel guerre bi. lu ma leen defoon rek laa leen defaat. of defaat. noppi yaa sa ñaawaay bu rëy. de respect quand même yow tamit. aucun respect avec vous yéen ñëpp laa yemale Ramatulaay Aïssatou yëpp. bul wax ak je man. m'adresse à toi comme je veux. est-ce que je suis menteur. yow bëgg naa xam lan nga ma jàppee. cadre professionnel nga. yow Aïssatou yow xanaa da ngaa yëpp. may ma sama jàmm. ok baax na yow Ramatulaay lu nit ñi di wax maa ngi koy bëgg a gëm. wax ma lan la nit ñi di wax. jarul yaakamti defal nank rek sama yaram sedd ndax bu tàngee du baax si yow. ah yaa ko wax de. yàpp xaj bu seddee day soof. léegi écoute-moi bien. yow laay déglu. gars yi nee nañ dangaa labu moo tax foo toll sa xol bi di bon rek. jaaraat. xanaa du Aïssatou moo ma ko wax sax. mais koy waxal. dul.